mbokk yi ñu ngi leen nuyu tey ji talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février di ñuy tàmbalee ci wàllu géej gi la géej gi am na gannax boo xam ne am na 2 mètre ak genn wàll gannax boobu mi ngi jóge ci bët gànnaar bi mën a laal nag waaxi Ndakaaru ba Ndar ba ci Petite Côte bi bu ñu xoolee sax gannax boobu dina tàmbali ci le 26 février maanaam alxames le 26 février ci 6 heures du matin ba ci 1er mars à 6 heures loolu nag bu dee ci wàllu Grande Côte bi diggante Ndakaaru ak Ndar mais bu ñu demee ba ci Petite Côte bi wala ba ci ñeent fukki kilomètres juróom benn ci waaxi Casamance bi gannax boobu nag commencé ci 27 février boobu ci 22 heures ci guddi ba ci 1er mars maanaam dimanche 1er mars ci 9 heures 6 heures du matin donc sama mbokki nappkat yi ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo géej gi dañuy bàyyi xel bu baax ci gannax boobu. après cela nag ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu jant ay niir am nañ ko mais niir yu xaw yemal lañu am ci bët gànnaar bi asamaan si na leer bu baax mais li ci gën a mandargaal mooy mbooyo bu tar boo xam ne jóge ci désert bi daal di laal nag côté penku réew mi ak côté digg réew mi mbooyo moom na indi tàngoor boo xam ne dina indi ngelaw lu tàng tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngoor seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi daanaka bëriwul fu ñu koy amee ni ñu ko am rek diggante Podor ak Linguère na am fukki degré juróom-ñaar yooyu nañ ko am diggante Mbour Fatick ba ci Kaffrine dañu am fukki degré juróom diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Dakar du sedd ci guddi gi na xaw a tàng tuuti fukki degré juróom-ñett ñu am ko Thiès jàpp Louga ba ci gën fale Ndar fukki degré juróom-ñeent mais tàngaay bi na gën a fes nag bu ñu demee ba ci Kaolack bi maanaam ci Saalum bi ñaar fukki degré benn lay am bu ñu demee ba Kaffrine Ngodi ba ñii bi foofu guddi gi tamit dina sedd na am fukki degré juróom-ñaar mais du tere ba tey bëccëg gi na xaw a tàng nañ ko gis bu ci kanamee Tambacounda na am ñaar fukki degré ñu am ko Bakel Kédougou tamit am naka noonu bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag xool bëccëg gi nu muy demee tàngaay bi na commencé ñëw Dakar na xaw a tane tuuti na am 1 degré benn mais ñeent fukki degré nañ ko am ci gox goxaan yu bëri dañ ko am ci Ziguinchor ñeent fukki degré benn ñeent fukki degré nañ ko am Sédhiou amaat ko Fatick ñeent fukki degré benn nañ ko am Kaffrine ñeent fukki degré ñu am ko Bakel 1 degré juróom-ñeent Tambacounda ak Kédougou ak 1 degré juróom-ñett ñu am ko Matam ak li gën a mandargal ma asamaan su leer yoo xam daanaka du am ay niir loolu nag day mandargal nag jant bi na fenk bu baax a baax ci bëccëgu àllarba googu donc mbokki loolu lañ defoon mais nañ def ab taxaw seetlu rek xool ni ñuy lëñbat ci wàllu température tàngoor parce que ñu ngi dëgmal koor baax na tamit am na si xool ci ñetti weer yi tàngoor nu muy sampoo ci réew mi parce que tàngaay bi commencé na ndànk-ndànk mais fi muy gën a ràññeelee rek mooy tàngaay ci côté penku réew mi diggante Tambacounda Kédougou ba côté fële ca Kolda ci weeru mois d'octobre bi nga xam day mois de mars bi nañ tàngoor boobu dina fës bu baax ci diggante région Matam Tambacounda Kédougou ba Kolda tàngoor na dem ba ci ñeent fukki degré ñett ci xaaju weer bi nga xam dañ koy dëgmal bu ñu demee ba ci Kaolack ak Fatick Diourbel Koungheul ci digg réew mi foofu nañ am ay température yoo xam tàngoor na am 1 degré juróom-ñett ba ñeent fukki degré ñaar ci gox-goxaan yooyu bët gànnaar bi ci kaw foofu diggante Matam Podor ak Linguère foofu nañ fa am ay 1 degré juróom-ñett ba ñeent fukki degré ñett foofu tamit nay tàng lool mais nag waaxi Ndakaaru yi ñoo xam ne ci côte bi diggante Ndakaaru jàpp tuuti Mbour jàpp Petite Côte bi ba ci côté Oussouye Cap Skirring foofu nañ fa am 1 degré ñaar fukki degré ñett ba 1 degré benn par yenn saa nag li gën a mandargal par yenn saa ñu am ak tàngoor yoo xam ne day fes bu baax ci bëccëg gi loolu la ñu dund fan yi sama mbokki njóobeen ni nga xam ne dañoo ragal koor gi kat nañ ci bàyyi xel bu baax parce que koor gi daanaam tàngoor bi du continuer mais na am ay gox ko ay benn yoo xam ne par yenn saa mu tàng ba ñu yëg ko mais digg réew mi nag mooy gën a tàng mais côté waaxu Ndakaaru jàpp Ndar côté fële ca Joal tàngoor yi dina wàññeeku tuuti ci fan yi mais nag dina fi desandi tey nekk situation bu diggu doomu donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñuy gën a ràññeetle ñu ngi leen dox dig daje ba suba ak jàmm salaam